le imam Youssouf Abdoulaye Ndiaye man ma ñewon tay nek invité Boy Dakar TV ngeen war ñu top ci sen YouTube Boy Dakar TV inshallah wa tasimu bi hablillah jami'an koko ordre la bu joge ci yalla yeen ñep and len japp ci boomu yalla bi yeen ñep legi banen ba ci dess nahyu la dafa téré wala tafarraqu té bu len séparé wo bu len takliko li nga déggé ci ñaar mom moy xolal yeen ñep la wax ba paré ñi jàngalé luqal arabiyya parce que tafarraqu ñaari taala tafarraqu mais mu né tafarraqu lan la bëgg wax mom moy yeen nation bi yeen xéet muhammad yépp ben ngeen kon bu len takliko mais ba muy wax ni li ma yoni ibrahim mom la yoni isa mom la yoni muhammad dafa ni taxawal len ko an aqimud din wala tatafarraqu mi indi wo mu indi ñaari tay kon fele moy kon dina isa dina ibrahim dina ki donte ben dimen waye man na indi tatafarraqu parce que ku nek sharia moy sa méthodologie man na wouté gis nga koku mo def mo indi mais ba ñew ci dina bele mu ne det wala tatafarraqu sa bu pour ko wax ni kon yeen waru len takal ko yeen ñep de ngeen wara nek ben yenente bi don wax ni alaykum bi jamaa fa inna dhiba la ya'kul min al-ghanam ila al-qasiya mune na ngeen def yep ben groupe ben bloc ndax til moy lu bobu di reub buy reub limi reub rek moy bay bi gëna sori bi séparé wu kon gis nga kon lolu di lo xamantey dafa laal aduna bi yep le monde musulman ci divergence mabbu té mënul ñak mais waron nañ ko mëna gëna wañi le maximum possible donc boudé sénégal nak en particulier tam mu rawati ci ñom ñep tam dañu waron du mëna ñak mais ñu gën ko wañi parce que li tax moy dafa am li ñu tuddé diversité ak divergence khilaf ak ikhtilaf khilaf mom baxul khilaf mom moy man ak yow ñu am divergence bo xam total ci ay principe yo xam tax ñun ñep ñoko waron bok lool waru am légui li ñu wara am mom moy diversité diversité mom moy man na am yow ni ngay solo ni ngay waxé man mën na voté ak man mi ni may solo waye ñun ñep dafa am ben cadre bu ñu bolé moy islam néna né li jot né li nangam nangam mais gis nga bo solo par exemple da nga gis kélé mën na sol Lagos kélé sol Vax ñom ñep ñu teunku ci ben règle kon gis nga wuté nañ ci solign bi mais ñom ñep ben règle mo leen teunk moy lay mo fam wara ag na mo wara mel nako mais diversité nak mom divergence rek mom moy gën bokul ay principe dara té lool moy indi ngaño indi xulo indi ki té lool waru am ci aduna bi yépp té tay ji gis nañ ko ci aduna alamul islami té bo démé bokoy xol fofu da ngay gis digënté shia ak ji sunni les ñi wax les chiites ak ñi wax les sunnites da ngay gis les khawarij les kharijit da ngay gis khawarij ak matrudia les matrid yoy yépp ay groupe la yo xam kenn du ci lante ba lañu egg sax lélé ci rayanté kon gis nga lool ci niveau kiya budé ci Sénégal waxuma ni loolu ki na mais da ngay gis ñun ci biir ben diiné bi wala ci biir ben sax réew nga gis am nañ wuté yoy ba nga gis ñi di woté fi té ñom ñëpp ben alcorane mo leen wone dëgg té yi ñu boolé limay faré dox mo ëpp yi wuté parce que buñu jël aduna bi yépp juroomi mbir yi julli ñëpp ko bokk donc yi ci dess yépp julli ñëpp ño bokk ben téré moy alcorane julli ñëpp ño bokk ben yenente moy Muhammad julli ñepp ñoo bokk ben xibla moy kaaba julli ñepp ñoo bokk ben diina moy islam julli ñepp ñoo bokk ben service bi ñi defate moy ñom ñepp ñuy julli iqama salat donc kon yi yep kon moñu boole yaakaarna ya ci dess yep kon warul doon problème la ci dess yep motax yeenante ba muy yebal muaz ci ahlul kitab ci ñoo jif la ñoon pour mu duggal len ci diina dañ wax loolen wax mu ne dana len faxa bañ ñi la ilaha illallah mune suñ ko gëmé nak mune dana fexé bañ ni ashhadu anna muhammad rasulullah mune buñ ko gëné mune dana fexé bañ ni taxawal julli mune ko légui nak buñ ko défé nak mune ko konté asmu minni dima'ahum wa amwanuhum ila bihaqqi sa mune buñ défé lol dal sen dret ak sen der lepp mom légui protégé nañ ko kon la ca dess danaka amadul sa donc kon fexé nañu waran fexé ba ñepp nekk ci ben ki mais malheureusement donc kon lolou nak ñuy wouté détail yoyu mom mo ñuy indi buñu démé ba nga xamé ben jaamu yalla taxaw na ñu wouté ci té lolou warul nek tay ji bo gisé tay korité
moy ñun ñepp and nek julit lima koy faral di wax ñun ñepp ñu andon worondo way ñun ñepp ñu and waron worindo mais tay xam nga li ci gëna metti bu ko sax jël fu sori xolal kay ñaar ñu bok nday bay ñu bok ben kër par exemple rek ki wor tay ki wor tay ki wor yon te ñoo bok nday xolal añ bofu sax tay nan lay mel li gëna new ngay xam ni ko nek ni dibe wuté fofu la ñaké solo moy ñaar ñoo xam ñoo doon añando wër bi yépp di lekk ndo di ki ba ben jour nak ñu né ah tay korité la ki mom ni man fi lay wo tay lay wori ki ni añ bobu légg nan lay mel da ngay gis ni kenn ku nek commencé na yek sa morom ni yow amna luñu wuté té liñu wuté mom mo té di mo reuy moy diiné joju tay mo ñu nara séparé té mom mo ci ëppone solo té tay ji mo na ciakalé motax c'est très dangereux di wuté ci yu melni donc kon dañu waron gor gor lu ba yoy baña am donc nak likoy anka légg na niñ ci gor gor na mom moy tay bo jëlonté ñi ci wax ñëpp ku nek tay texte yi mu lay indi ñi wuté ci juli même texte lay ñëpp di répéter ndo man wol parce que ñaar mo ci am texte yoy ñi japp ñen ñi dañuy japp ni ben ikhtilaf al-matali mom moy par exemple bo jëlé maroc wala arabie saoudite parce que dama wax mu gëna jégué ci limay dégg ak sénégal dañuy wax ni fofu bu ñé wor leen ci gis wër wor leen ci bi gën ko gissé ñu né kon ñoñu xitaab bobu ndax yeen ñepp la yeen julli ñepp wor leen bo leen ko gisse moy kenn rek bu ko gisse ko engager na ñepp wala yeen ñi nek ci ben qutr ben gox bo leen ko gisse fofu la divergence bi tambal yeen borom xam xam ni ñepp la wax ñu layele ko benen bi mom moy yenente bi tok na ben way joge fu sori ñew ni ko ñun day wa nangam te bobu nekul won mak gis nañu nekul won madina gis nañu wer bi mu ne ko acca ali waxal ni nañu wor ñu ne kon gis nga kon ben dalil nga non ñi nga xamé nak ñeñu ikhtilaful ki bi matali am mom moy ñi nga xamé ni tay gis nañu tay mak ak fenen frontière yoyu sen waxtu ghurub moy so ak fenk wouté na donc kon yow mëno leen bokk ben heure ñom ñu layal ko ci lolu donc kon ñom tam dañ leen jox ben ngant ci lolu mais tay liko waron gëna liko waron dimbali rek ci Sénégal ni mu koy wax toujours man damay wax ñaari buñ ci nangoon ben rek ci sama solution té waxna ko ci débat yu bari ci télé yu bari moy buñ ci nangoon ñaar rek Sénégal day nek ak aduna bi ñom ñep ñoy yam parce que nekul mbir mi Sénégal wor ak Arabie Saoudite ci taxi dédé nekul ci taxi Sénégal wor ak Mauritanie xam nga taxi mom lan mo ci nek moy Sénégal buñuy wor ñom ñep nañu worondo Sénégal buñuy wor ñom ñep nañu worondo misal bima ci jox bi gëna ki mom moy bo xolé aduna bi yépp tay ñu ngi ci 1 million et 1 milliard et quelques Sénégal passé wol 12 millions té 12 millions dama wax ni 6 millions yi presque ñoy wor ndax ñen ñi am nañ yenen dina ñene xalé né légui bo jëlante 1 milliard nga duggal ci 6 millions danaka dootu ñu leen sax xamé dootu ñu leen sax mëna gis léngi jël 1 milliard yépp ay réew yi gëmal siiw jël Indonésie presque ñom ñoy bo jëlante yi li adlo bi am ci julit ñom ñoy nek presque 13% ci julit and Sénégal est ce que man na 0,9% té ñoo dëkk bo mo ñu gëna réew ci lépp té tay ji musul am divergence nga jël dëkk bu gëna tuuti Sénégal tamit ci ay limu julit divergence dafa am xam nga wuté ci wër bo dafa am kon légui bo jëlé ñi ëpp amu fa bo jëlé ñi ko gëna tuuti amu fa kon li ma bëgg wax moy kon danaka da ko do ko xaw gis fenn dem ko lan moy suñu problème mom moy ñun dañu wara régler suñu problème interne légui nak waxuma ñu and ak saoudi waxuma ñu and ak mais dañu wara wax na ñun nan lañuy def ba worndo benn bis loolu man yaakar na borom xam xam yi am nañ ci rôle waye responsabilité bi ma gëna réel ci man bi ci ëpp moy état la ci toujours doute bara parce que état mom moy ki nga xamé ni mom moy julli mom moy joxe fête moy arrêté décret état bobu dañuy jangal ci diiné ni même bu djoumé djoum bobu mën na engager ñëpp té ñu am yool masalan tay état tay bu néwon tay vendredi lay julli sénégalais yépp julli vendredi té nekkul sax bisu koor wala bisu korité sénégal yépp am nañu yool kon légui état kon légui nan lay jëlé engagement kon légui na fexé ba ñi muy wax lo même bu dé ben nit la
bu ne koku la mu ne kon officiellement otané né bis bi la kenen jottuma ko jox digal kenn arrêté donte am ay pression ci koto bu nek waye lolu kon état motax ñu wax état sultan lako arab yi tuddé sultan mom moy ki nga xamné mo yor pouvoir yalla mom mo qul allahumma malikal mulk yalla neen man ma mom nguur légi nak suma lako joxé dama bëgg man yalla nima mëne téy sama loxo ci nguur di ci sa yow tamit nga am autorité bu toll am fulle bu toll soko amatul mérito ko donc kon légui borom xam xam yi wérante bi du fi mësa jeex wayé état mom mo koy régler waxé texte ñom ñep ñoko bok ci buñu wuté ci déggine bi état bi mëna jël ñi ëpp al aghlabia moy majorité bi buñu né ni la donte minorité bi nek na ci deug yenente bi neena la yattami hubbi ala khata yenente bi neena suma xet ñom ñep duñu andando ci erreur